képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. Sëriñ Bamba gërëm na la Ablaye Fall Moussa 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 Bayi seen maam Cheikh Sëriñ Bamba gërëm na la bayi seen maam Cheikh Sëriñ Bamba gërëm na la bil mudabat akhrajan manamiyat min sinin matin wa min Muhammad
محفوظ قد فني لنا نفس الأوجاع ربي ليل كل قد كان بكتاب أحدث ويا الحكم بهم بالكتاب
Down.
لله وجارا دواما أنت حبيبي كتاب أنت حبيبي أنت إيزي وما قلي أنت جاوي أنت كنفي فرق العقيد وما قلي أنت جاوي أنت كنفي يا رسول الله إني أنت إمامي صفا إمامي يا رسول الله كريم أنت إمامي صدراتي بك لهين معين عن جنابه كان يكفي أمامي صدراتي لئن كل شيء صدراتي لئن عن كل شيء بالمصطفى والهمام صدراتي لئن عن كل شيء إن بالمصطفى جعل الله صمدا للمعافى المحيرة ربي من إمامه وجعل الله صمدا للمعافى بالنخيرة أين تكوني لديني رامي تكوني يا كايجان تكوني لديني رامي تكوني يا
pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.